yaay yaay gis nga posal gis nga bi ma commencé dëkk man kase di fay location di lekk di naan ndox courant ak yeneen billaahi léegi laay doog a comprendre pas yi li ñu daan dund te da nga daan gis sax sa papa wala papaay keneen toog nga dugg sa kër xarit papaam isolé wu toog moom kase mais maa ngi doog comprendre que pas yi ndeke amuñu woon benn problème yor kër rek a metti billaahi pourtant nag dëgg nga wax nag nga xam nga tey doom laa la mos a gis na nga wax nag nu ma lay waxee ëskay waaw loolu si kalachale dëgg la papa daa sonn de papa dafa sonn de mbay te waxuma la dara sax mais góor rek góor bu nekk xale am jom bëgg dara sax daa metti te kooku rek papa la ndax dafa bëgg a teel a yenu responsable lañ ko xool responsabilité voilà gis nga papa yi ni mu sonn wallaay dafa am ngor góor buy metti buy xiif buy mar buy naan doo ko xam parce que njabootam moom la ñu yaakaar moom la ñuy jàmbat moo tax moom du mën a jàmbat kenn loolu mooy waral suñu billaahi muy sëngeem maa ngi leen doo comprendre léegi ci biir sëngeem boobu nag yow mi nga xam ne yaa ko war a dalal soo ko accompagné wul ak sa xel tey dal maanaam ñan léegi seen jabar yi wala jigéen ok mën na ajouté wu nga naan daa tàng wala dafa mel nii wala dafa def nii or ko ni nga ko gàttandoo fekk xam naa situation la rek dafa am lu ko metti ci biti mais mënu koo wax mi ngi bëgg a faj xëy na mënul faj wala dara waaw loolu dafay suñu maam yi ba ci suñu bàyyi ba nii ba léegi mu ngi dal nit ñi di dal xale góor bëgg am jom man de commencé dama dal moo tax ndeysaan xanaa xamoon ne am na benn waykat bu wayaloon góor ñi loolu dañuy war a faral di ko tegal góor ñi sax nag tuuti mooy borom kër man xool naa la xool yaram la ma dellu xool yaram yooy yaay kenn mbaar soo génnee ci mbaar mi rës yàlla boo gaaw a sëngee yeewaay ndaw samba bañ a fekk na la nga jóg la la yóbbu jafe lool sooy dem dangay lang ak a xelu soo yeggee di witt saw ñàkk la faro daal nguyu ko sa njaboot takk fa sa biir di xiifa mais kan moo way li ngir sa njaboot kan moo way li Babacar waaw ngir sa yaay oh non kooku ki ne laa ma ko way yéen da ngeen a wayati ki ne la yéen race biñ taj daaneel yu bari yooyu ngeen way léegi waaw c'est vrai que nag suñu génération man déggatuma fi genre way yooyu de way buy motiver nit boo bëggee dégg dëgg da ngay dellu démb del déglu démb del déglu météo démb météo man waaw météo météo man mooy waykat yu démb yi dee leen déglu wayu démb yi mooy météo dee leen déglu boo leen déglu rétro ñu waxtaan dañ ko teg ci temps rek. waaw man mënumaa ñu ni nee na parce que man yaa CV mais c'est vrai nag walaay c'est vrai mais métti na nag bàyyi